Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir. Billaay ma ñàkk suma ndey man joomaay xaw ma ku ko gën a dëgg kër bopp xoolal waaye barki faa pes bu foogee ni réew mi jël ko noonu la mu ngi nax boppam ma ñàkk suma ndey waaye baax. Asalaamaaleykum maa ngi réew ma salaamaaleykum maa ngi réew ma sëñ bi maa ngi jégalu de. waa Diomaye foo nekkoon ba léegi. am ci yaar bi fu ma jaar góor yëpp naan ma Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye. ma ñàkk suma ndey lu yàqu rek looloo ko nar a yàqu. Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye loolu lu ci yàq la. Diomaye dafa am loo bëgg. dëgg la. danga ñëw fii wax ma ni ma damaa bëgg réew mi. dëgg la. réew mi du ne kóortu kii laa koy jox. loolu moom dëgg la. toogal ma ñëw. taxawal ma ñëw. ma taxawal la. bale bi ma doon wax boobu mu ngi kër ga de bale bi ma joxoon mu ngi kër ga. Diomaye. waaw Diomaye dama bëgg sa nopp yi déglu ma bu baax a baax li may wax. Diomaye xaji ko fiyaa. xaji ko fiyaa. damay fiye ndang. fiye ndang. barki Serigne Mama maa ngi lay déglu. billaay boo yaakaaree ni lii nga bëgg nii. lii nga bëgg nii réew mi de mi ngi sama loxo yi ma yor. ba ndax Diomaye moo Sonko mooy Diomaye. man nga bàyyi loolu laa wax man yow laa gis gisuma Sonko sumeeku ñu ne ci liggéey bi. li dafa jar a sumeeku bu dee ay ndomba la ca ma takk ko loolu kay jar a sumeeku. man maa ngi dugg ci biir. déedéet bàyyi ma dugg ci biir. sëñ bi dimbali ma kaay. bàyyi ma dugg ci biir. waaw kaay ma sumeeku. bu dee nga bëgg ma sumeeku. nan la ma gëm jëmm di man nan la ma gëm jëmm di ñëwee fii bëgg li baax ci yow donc laa bëgg. dëgg la nga ñëw naan ma bàyyi ma def nii. maa ngi jégalu fii li ma bugg moo fi am. dëgg la fii li ma bugg moo fi am. dëgg la maa ngi jégalu. maa ngi jégalu maa ngi sumeeku. fii sama kër la li ma bugg kees moo fi am. jeex na maa ngi sumeeku. Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye. waaw Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye. kaso bi dafa métti goo am ne bilaay boo génnee sa wet yi yëpp dafay métti ndox mi set na de. waaw Diomaye lii la la. dafa set xanaa dañ koy defoon glace. Diomaye réglé fata réglé. Diomaye ma ni fata réglé. réew moom fata réglé. yor réew moom lii lépp def bokk yor réew de métti na moom. bilaay la 24 dama war a. noo bëggee dugg yaay wax noo bëggee dugg ci biir pare bi. xanaa ma ne fañi wane wa jaaja. fañi wane wa jaaja. fañi wane wa jaaja. noonu de laa ko bëgg a duggee ci kattanu yàlla ak mbaaxam Sonko mooy Diomaye mooy Sonko. ndama yi nag. jëlal sa yére ba noppi damaa bëgg nga tëj sa gémmiñ bi lii nag.
takkal. Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. xanaa mënoo maa ubbal sa lamine bi. mënoo maa ubbal sa lamine bi. waaw léegi man sama anniversaire bi la 24 la dama bëgg a boole ñaari feet yi. def ko benn feet. takkal. mooy la 24 su ma jëlee réew mi ak sama anniversaire bi laay féete. Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Diomaye. Aji ko fiya. Ako fiya ndena ko ndena. Aji ko fiya mi. Har ko mege. Mege. Bii. waaw. bii. dañ koy téye. dama koy téye nii. téye ko. merci. boo demee ba gis li nga xam ne daf laa jaaxal donc nga fexe koo takk. bii lu ma gisee lu ma jaaxal comme ma gis ay Amadou Ba. su ma séenee ay Amadou Ba muy ñëw mën naa ko tekki. nga takk ko dégg lu ma la bu baax. ma takk ko. bis boo ko tekkee. tekk nga sa adduna bi yëpp. nga naan nag sax ko doo jël. fan yii kay dañuy raag rek. ñu Amadou Ba. dañuy raag rek. ana bale bi. bale bi de kër ga la nekkoon. sama maam moo ko doon bale yooyu dem. bale bi wax naa la li ma la wax. bale boobu dañ ko boo gëstoo sa gauche dañ kaa war a gis. waaw boo gëstoo sa droite dañ koo war a gis. boo gëstoo sa kanam dañ kaa war a gis. boo gëstoo sa ginnaaw dañ kaa war a gis. bale bi warulaa sori. dëgg la fooy toog na fay toog. dëgg la fooy ndogoo na fay ndogoo. man kay fi mu ne dernière campagne laay def ndax am naa bale boobu laay yor. jeex na ci kattanu yàlla. mu ngi noonu. maanaam fu ma yegg rek naa wone bale bi ba nit ñi gis bale bi. nii des fois nga def ko nii. des fois nga def nii. Diomaye mooy Sonko. Sonko mooy Diomaye. nii Diomaye mooy Sonko. nii Sonko mooy Diomaye. waaw. des fois nga naan ko nii. nii. Sonko Diomaye. nii. Sonko Diomaye boobu mooy ginnaaw. Génnal. Diomaye dugg. muy noonu. léegi nag andin waa yaayoo andin waa. yoo yanga yombe yanga yo Diomaye may waali. yoo yanga yombe yanga yo Diomaye may waali. li nga bëgg di wax nii mooy lan di dooma déglu. waaw aja maa ngi dégg. andin waa yaayoo andin waa. abuga fela. yaa buga. léegi nag sa dernière bouteille bii. téye ko bu baax. léegi garanté nga ne man réew mi dinaa ko jël. ci kattanu yàlla. ak mbaaxam. dinaa jël réew mi. yow di nga ne corox. corox ji biir pale bi. corox. monnaie bi dinaa ko soppi de. déglul baat yi may wax. corox. yàlla. salax. ci biir. corox. yàlla. sarax. ci biir. ay wa dee ko demaale yoro. salax. corox. ci biir. yàlla. Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye. loolu laa la wax. doo déglu li ma lay wax bu baax. yow sa dugg sa dugg si biir man li ma gis ngay ru dara sa dugg si biir dina ma jaaxal toll da ngaa dëgër bopp gone du dëgër bopp curux cararaaw. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir.